bismillahirrahmanirrahim. barke borom Touba. am na soxna su mas di andi am ndox ci néeg bi sëriñ Touba xaadalahu laahu maxtaaralahu nekk. bi muy yenniku gis fel yi ak gott yi bari lool mu ne bismillaahi jàmm. sëriñ Touba xaadalahu laahu maxtaaralahu ne ko bul waxati loolu, maram del wax bismillahirrahmanirrahim. bismillahirrahmanirrahim lu mu jiitu jàmm rekk a ciy mujj. kon tey sëriñ bi xamal nanu bu wér njariñul bismillahirrahmanirrahim. xamal nanu itam wareesu cee boole lenn. kon war nanu bu ñuy lekk wala nuy naan wala nuy toog wala nuy jug nu di ko wax. sunu ko tàmmee du nu amati aw ay ci dara. loolu mooy bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama. lu mel ne di ci yokk barke borom Tuuba dara nekku ci, day yokk waaye du wàññi. ndax sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu wax na ci bughyatul muridin naka noonu xaadimu rasul kaw bàmmeel bu ñu ko bind deesu ko laaj. sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu daana wax bismillahi barke borom Tuuba doy na ci lépp looy tàmbali wala looy dugg wala mel na ne sax barke borom Tuuba kese ci ni ma gisee moo gën a mat ci ab murit bismillahi kese. ndax sëriñ bi léppam yàlla la, yàlla nag moo boole ñépp ak lépp. yàlla nanu saa borom doole dimbali ci sëriñ bi faw.